inna wa ni yàllaaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiraw na baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada ñuy njabootu làmb yëpp di leen dem ba ci hôpital yi di wax ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àddina dañoo jëm ci bis nag ci bis bu rëy ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Juufi production grand combat bi war a dox ci diggante vite fait ak Cheikh Bary nee naa la vite fait bu jógee jaxaay yëpp dañuy jóg waaye Cheikh Bary bu jógee sam-sam 1 2 ba 3 jàpp caaroy dañuy ànd ak moom gunge ko fële nga xamante ne mooy arène nationale waaye combat ci biir combat ki nga xamante ne mooy frontière doomu sam-sam bi da ciy daje ki nga xamante ne mooy Vieux Golo doomu Grand Yoff bi nee naa la combat boobu mooy combat amateur yi ndax combat bu neex la combat jànq ndax ki nga xamante ne mooy frontière dafay ñëw ci li nga xamante ne mooy confirmé waaye est-ce que Vieux Golo dina ko ci bàyyi ndax Vieux Golo am na loo xamante ne ci la jóge woon frontière ne ko ci ngay delluwaat tungu ne teew ñuy nataal dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi frontière nuyu nañ la. ñu ngi lay fay di nuyu fi ñu dëkk Caaroy Sam-Sam di nuyu ñu ngi fi fekk xale yu ndaw yi di nuyu suñu waa kër di nuyu waa Gambie waa Casamance waa Guinée Bissau di nuyu sama fans club bi xam nga di ko teg nuyoo bi loxoy président Baye Sall mu jàllale ma ko ci góor ñi jigéen ñi maa ngi koy teg ci loxoy Caane mu jàllale ma ko nuyu samay xarit yi may àndal ñoom Billy ñoom Moussa Badiane xam nga ñoom Cheikh Matar Baye Sall Dame xam nga boo yëpp daal ak sama gars yi nekk ci kaw extérieur bi ñoom Dabaax ñoom Sidaat xam nga ñoom Fallou maa ngi nuyu sama boo yëpp xam nga di leen wax gis naa taxawaay bi ci combat bi xam nga lu ci gars yi jàpp rek xeeb nañ ko daal di woowaat ñëpp bu baax a baax ñoo jàpp ci combat bi. Aja frontière tey waa Tekki Ma TV ñoo def déplacement ñëw seesi la fi nga xamante ne mooy Sam-Sam lan ngay wax waa Tekki Ma TV balaa yóbbu ndax site bi jël bi la woon mais tur bi rek moo changé mais jël bi mi ngi ci biir làmb ji ndax jël bi moom xattar bi lay doon wala mbot wala caxabal mais tur bi rek lañ changé muy Tekki Ma TV lan ngay wax waa Tekki Ma TV. waaw di leen ñaanal seen site bi avancé bu baax a baax bañ gis seen bopp liñ bëgg yëpp yàlla dafa leen ko ci xam nga ndax site yi bëri nañ mais tamit jàmbaar yi ñun xam nañ leen quoi ñu sonn pour làmb ak ñu làmb rek yëkkati di leen ñaanal seen site bi tamit xam mu avancé bu baax a baax ndax yow moom kuy seen làmb ku ne xam na ne yow làmb rek moo la ñor ci làmb ngay dox tamit waaw. Aïcha nga jëm ci bis muy le 11 février bis ci biir bis ndax le 3 la woon ñu pousse ko ba le 10 ñu poussaat ko ba le 11 lépp bis bi jaral la ko rek pousse bi dañuy ñëw ci pousse bi ba pare. waaw pousse bi ci promoteur bi la nag moom nee na le 3 bi Youssou Ndour moo jow ne stade bi dem ba ci biir mu newaat le 10 mu newaat xam nga daa yaakaaroon ni Sénégal day final le 11. comme yàlla ak dogalam léegi mu jël la 11 bi mais ñun moom comme li ma wax rek ñun làmb la ñuy def chaque jour ñoo ngi entraînement làmb moom xam nga bis bi lu muy gën a sori rek duñ gën a arrangé lu muy gën a jege tamit gën ñoo arrangé mais tamit ñun ay xale lañ nekk ci làmb di làmb heure bu ñëwee rek ñu bëre ko mu jeex ñu nekk ci leneen. mais préparation bi fan nga ci toll. préparation bi heure bi de daanaka pare nañ de. waaw heure bi moom ay réglage moo des ak xama njar entraînement yi bañ mu métteeti ndax li ñu doon entraîné ñun moom. 1 an lañ toog di entraînement di xaar combat. waaw combat ñàkk combat daal nga yemale. non ñun moom sport moo nekk si ñun. combat entraîné bañ a am combat entraîné. bi mooy sa ñaata combat. bi mooy sama 5e combat. ñaata victoire. 3 victoire benn défaite. bi mooy bëri na mooy sama 5e combat 4 victoire la ma 4 combat 3 victoire benn défaite. kan ak kan nga daal. maa daan sama premier combat bébé les. buy kiri Balla Gaye ak kii bébé xaw ma usine technique ak caaru xaar yàlla waaw kii moom ma daan booy notaire. kan nga mujjee daal. kii caaru xaar yàlla laa mujjee. waaw nga dugg Grand Yoff. waaw ci même écurie. am loo fa def nga duggaat Grand Yoff. lan moo waral choix bi ñu jox la Vieux Golo nga jël ko. non ñoom xam nga mbër bu nekk day am koñ boo xam ne wala écurie boo xam ne njiglaayam la ñu nekk man écurie boobu sama njiglaay lañ man ak ñoom ba ci seen ponkal moom kay du ma taay di ko wax. ñeme woo loolu. man ak ñoom ba ci seen ponkal mi rëdd naa fa benn. rëddaat naa beneen. maa ñoom ba seen ponkal mais est-ce que dina yomb sa digganteeg Vieux Golo ndax am na ci lu mu jógee. non Vieux Golo danger wul nag xam nga tey làmb dafa am mbër am ñoo xam ne ñoom ñoo tax yenn mbër yi xama di bëree sax coow li di bëri mais Vieux Golo moom soo xoolee sax di nga xam ne kii daraay làmb nekkul ci moom. mais frontière lu waralul Vieux Golo day toj ci làmb ji. non tojul dara daam lu ko boolee làmb ji rek te loolu du làmb biir géew ba la. tur nag moom yàllaa koy maye. làmb ji comédien.
xam nga comme booy Grand loolu ñu def rek ñoom ku ci dem ba gëlëm xam nga doo foo jëm rek ne làmb ji mais gis nga fu ñuy mujj dañuy dem ba ci biir ñu xaar ndax du ñuy mbër ñoom li ñu jàppee làmb loolu du làmb nañ concentré wu ci loolu ñu bëgg noonu ñu nekk ci wala ñun ñu bàyyi ñoom ñun suñu làmb ñu làmb. comme ñoom concentré wuñ ci làmb. ñoom nekkuñ sax ci làmb boo xoolee Vieux Ngolo man chaque jour ñaa waaye may vidéo mbër da ngay nekk ci yoo xamante ne mooy jarul wax sax mais nag concentré wu ci làmb mbër la bëgg a nekk man maa moom Gambie te du ma fa dem. non Gambie xam naa ne amul din amul géej bu baax ñoom sàll lañ am ak lekk bu baax à part loolu bu dee doole nga bëgg moom Sénégal nga mën a toog. kon lu wuti joon Gambie mystique. non non Gambie sama mystique nga fa wuti joon. Gambie sama nit ñoo fa nekk. mystique nga fa wuti joon wala nga demoon noppali ko ci relax. Gambie sama yaay moo fa nekk su ma toogee ma yàgg dama fay dem seeri ji ko. waaw mais Gambie moom man du ma fa dem pour entraîner. mais dayo combat bi frontière da nga mel da nga yombal combat bi mais est-ce que xam nga ni combat bi yombul de. non si man de moom day yomb soobee yàlla. Vieux Ngolo mii. kon jaar la rek. non Vieux Ngolo moom jafewul. kii mais lu tax ñu jox la Vieux Ngolo kon nga jël ko. waaw xam nga dama jël ko dama gëj a bëre xam nga toog presque 1 an bëriwu ma. te ma nekk mbëru koñ nekk tam mbëru gox. xam nga adversaire bu ñu la cité rek mu ne kooku moom ëpp doole wala bëriwu ma ak moom. xam nga ñu nekkoon ci loolu nag di tey mu taxaw suba mu yàqu. dem ba ci biir nag xam nga Vieux Ngolo ñëw taxaw suñu staff bi nañu jëlal ñu jël bëre ak moom. waaw loolu la rek mais comme làmb ji tamit day baax ci ñun ndax spécial la. te tamit mën nañu yóbbu fu sori ndax boobu tamit am na coow yàllaa koy maye. donte moom munul dara mais coow yàllaa koy maye waaw. mais jàpp nga ni Vieux Ngolo munul dara. si man munul dara te bu dimanche incha allah dina xam ne ci man munul dara. Vieux Ngolo day naxaate de. billaahi wallaahi wa taala maa ko ëpp lépp maa ko dàq bëri maa ko ëpp doole maa ko dàq daan incha allah dama koy daan billaahi maa ko dàq lépp. waaw billaahi wóor na yàlla si man maa ko daax lépp billaahi. mais dégg nga booy yëpp li ñu fi wax sànq yëpp. booy waaw booy moom yàlla am boole ñoom ndeysaan man soo xoolee sax man su ma dox ci mbedd nii sax xale ndaw yi ñoo may taareel fu ma jaar dañ may bëgg a téye bu ñoon fubal nii ba seen ma sax dañuy arrêté fubal bi ñoo xamaaj xale naan ma keroog benn xale kan mi ngi ne daa ñëw sama ndéeg nuyu ma fay ko mu ne ma combat bi léegi mu ñëw de mu ne ko waaw mu ne ma jàpp ci rek mu ne ko yàlla baax na ñoom noonu laa dëkkee ak ñoom moom ndeysaan man dañ maa bëgg man tam ma delloo leen ko man moom lu ma am ak xale yu ndaw yi ñoo xëy bokk waaw. mais Vieux Ngolo yow frontière keroog la 11 arbitre sifflé da ngay xeex ak moom wala da ngay bëri si. xam nga keroog suñu plateau bi mi ngi ne daa bëggoon ñëw bëri mais day ñëw xeex ak man xeex bu métti man loolu moom bi ma ko waxee damaa kontaan. waaw nag gis naa mu xeex gis naa mu bëree xam naa ne ñaar yooyu nag bu mu ci indi rek day gën a yomb ci man su indee xeex day gën a yomb ci man su indee bëri day gën a yomb ci man. mais bu xeexee di nga xeex ak moom. nee naa la seet naa ko mu bëree seet naa ko mu xeex ñaar yooyu bu mu ci indi day gën a yomb ci man day gën a yombal jëli bi ci man. bu xeexee di nga xeex ak moom. bu xeexee laa la wax bu xeexee. dañ ci yàlla yóbbu ak jaam incha allah su bëree moom journaliste yi yéen xam nga da ngeen taxaw si kanamu supporter ak ñun. waaw jour boobu di ngeen ma tam di ngeen yuuxu ne frontière bëre bii nii fu mu ko dencoon. ndax xam naa ne moom mën na luxus mën na ñëw di luxus nga foog ne daa mën a bëre fekk day luxus mais man damaa mën a bëre pire xam nga luxuskat ak mën a bëre duñ benn. mais arbitre sifflé mu daw wut si la ngeen ne runkum daje. boobu nag mooy neex est-ce que runkum ne ci am sax na Modou sama loxo dal ko de. du mu yow fo kon làmb ji da nga ko ci bëgg a duma. na Modou sama loxo dal ko de waaw. bu ko sa loxo dalee. waaw bu ko sama loxo dalee ñu yëkkati sama loxo ma ñibbi jël sama drapeau ñëw sam feete. kon bu ko sa loxo dalee dañ koy dóor mu waay. billaahi wallaahi bu ko sama loxo dalee ma ñëw sam feetu si bu soobee. dóor mu daanu. yàlla na ci yàlla yóbbu ak jaamu daal. mais Vieux Ngolo du ku ñu dóor mu daanu kat booy grand Ngolo gën a tapet ci làmb ji nag gisoo ni muy bëree xam nga lu muy def day miime rek daw songu la nee nañu bëree. billaahi moo gën a tapet ci booy mais xam nga des fois da ngay wax ba nit ñi foog ne yow yaa mën ñëpp wala yaa gën nekk wuyu ñëpp booy seen làmmiñ moo soxor mais booy xaaj booy ay tapet lañ billaahi làmmiñam moo métti. tey jii buy wax nii da ngay foog ne bandee ngi nii wala rey na ñëpp wala inoo mooy wax mais booy grand fi man ma xam leen ma yaa ngi jëflante ak ñoom seen làmmiñ yee soxor nouvelle génération mu dee juddu nii ku ci wax nga ni band la mais bu tàngee gis nga ni mu demee. suba ngeen war a face to face nan nga war a ñëwee ci face to face suba. waaw yar ak teggin xam nga ñun moom sam-sam ñun dañoo bàkkee ay xama ay business yu doy waar quoi leen loolu day jot pour ñun ñu dindi ko te dindi bi lan la ñun ñooy taxaw dindoo ko suñu bopp ñun mbëri ñoo war a communiquer boo xam ne day jaar yoon buñ jugee nag nañ ñëpp jóg képp kuy doomu sam-sam woo nañ la nga ñëw taxaw mais tamit xam nga ci yar ak teggin ndax tamit ñun fi ñu dëkk yombul quoi xam nga buñ jugee police baa ngi nii bu yégee benn mbër jug na rek day jug topp suñu ginnaaw xam nga ñun nag ñaanuñu yàlla bëree par di wër police yi wala di wër hôpital yi
waaw dañoo ñaan yàlla bëre par ñun ak suñu famille ak suñuy mbokk ak suñu nit toog di waxtaanaat xam nga yàlla nag mooy may ndam ñu ngi ko koy ñaan lu mën di xew tamit dañ koy sante yàlla jug dem suñu yoon bu ñu mayee ndam ñu jibile suñu mayee leneen ñaan ñu ko yàlla tamit ñu sante ko ndax làmb ak loolu ñoo ànd waaw dégluñ kenn yàq wala dégluñ kenn jël lu mu warul dugg fu mu warul dugg. maanaam nañ dem ci yoon bi ci yar tekk tey ba arène nationale. waaw ñu gunge la soo paree ñu àndaat ak yow. àndaat ak man ñibbisi incha allah surtout loolu day am solo. ndax mbër génn tey jii nga romb alal jàmm jël ko kooku ñaanal ko. day doy waar. day doy waar te ñun bëre lañ ci am. donte ñun ñoo woote ñun ñoo xewle. àq bi yëpp mën a teg suñ kaw. mais ñun bëre rek lañ ci am xam nga tey jii da ngay gis nga ñu génn di bëre ji nit romb jël yëf jàmm te yàlla xam ne ñun mbër mi sax kooku duñ ko xam wala duñ ko yëg ki def loolu duñ ko sax xam tey kooku ñun lay ñaanal te or ko ñun yëguñu sax wala tinuñu donte ñun ñoo woote moo tax chaque jour booy tamit dañuy jàppale ko waa su fekkee ñoom bëgg nañ ñu fekkee bëgg nañu wala bëgg nañ suñ carrière dañuy jàppale ci côté boobu noonu buñ jugee pour dem làmb ñu dem làmb xam nga mais ay détails yoo xam ne moom day yàqal mbëri moom gars yi nañ ci gën a jàpp quoi ñu jàppale ci loolu noonu. nga ciy bëri spécial bi Cheikh Bara di ci bëri li nga xamante ne mooy grand combat bi mobilisation bi keroog nan ngeen nar a def arène nationale. dina doy waar de ndax sam-sam benn nit rek buy bëri ñëpp ay génn waxuma laa ñu war a génnee. waaw jaaxal na ma nit ñooñu noonu est-ce que nekk amu leen ay souterrain fii. non sam-sam man li may wax dama yaakaar ne sam-sam bu ñu amee combat nit ñi dañuy yokk man dafa ma toog nii làmb ci suuf ni taxaw di xool tribune bi sax man non est-ce que ñii ñëpp sam-sam lañ dëkk. non est-ce que amu leen ay souterrain. mais nag sam-sam xam nga dañoo bëgg làmb. mais am ay souterrain di ko. lu ne mën na xew de. c'est possible de. xam nga sam-sam tamit xam nga dañoo bëgg làmb dañoo bëgg sport. tey jii moom doon yàlla mi ngi def suñu mbëri ñu ngi génn ñenn ñi bëri daan ñenn yàlla may safaan mais dañ koy sante yàlla xam nga di encouragé ñu mujjee daanu. di ñaanal ñu am combat yàlla may leen ndam. di woowaat supporters yi bu baax a baax nag. waaw ñu gën a génn ndax 3 combats moom ci benn bis soo leen génn promoteur bi ne nañuy waaw gars yi sam-sam yi waat gars ñu gën a génn. balaa maa tëj rek ma lay jox ngay tàggatoo dañuy ñëw ci nga xamante ne mooy Baba Diakhal mu gis sorti yi nga xamante ne loolu def yëpp du ko mujj ñaan. dama ko waxoon keroog bi mu ñàkkee rek dinaa ko nit ñi bëgg nañ la ba pare te nit ñi moom bu dee bëgg bu sincère rek dootuñu la bañati xam nga ay bëre daan ak daanu moom ci loxo yàlla nekk moom xam na ñun xam nañ tamit li mu mëne xam nañ li mu mënewul moo tax xam nga chaque jour laa mu daanoo rek dañ koy encouragé na ko demal taxaat daal yi nekk ci li nga nekk yàlla nag dalay may li nga gën a bëgg xañ la li nga gën a soxla tey ji yàlla may na ko mbooloo bi mu gënoon bëgg ci àdduna ndax xale ku yëngu ci dara rek di nga bëgg mbooloo di la jiital te yàlla may na ko loolu mais mi ngi bëre yàlla ko xañ ay ndam tamit du tere du yàq dara ci yoonam day dem defaru jiwaat xam nga ñëwaat taxaw bëri na fi mbër yoo xamante ne xam nga tey ji soxla nañ mbooloo bi mu am nii waaw te mënuñu ko am mais nag dañ koy gën a encouragé di ko wax mu gën a yokkaat liggéey bi xam nga di gën a li xam moom xam na li mu war defaraat sax moom daanaan la xam na lépp waaw. ayca ñu ngi si cappaandaw ja looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi. waaw li ñuy tàggatoo mooy di woowaat samay xarit xam nga ku ci mel ñi may àndal ñoom bili ñu ngi def luñ mën ak luñ mënul yëpp sama gars yi waa Jamaïque sama grand frère yi maa ngi leen di woo xam nga di woo waa Jambi réew waa Tesso xam nga waa Samsam 3 waa teen bi waa Farba waa Cosaan sama kër Trondo di woo tamit xam nga sama fans club bi góor ñi ak jigéen di woowaat ñëpp di woo sama gars yi ñu ngi ci sax ñu gën cee nekk ku ci mel ni Moussa Badiane xam nga Baye Zal Cheikh Matar Dame xam nga Dora booy nekk ci kaw ñoom Ablaye Thiam ñoom Sidaat ñoom Daba xam nga di woowaat ñëpp daal ñoom Fallou moom amul jàmm boobu ba léegi xam nga chaque jour borom Italie chaque jour mu yónnee xaalis moom amul jàmm chaque jour kenn bi ñu jàppaat la 11 dafa ma vocal ne ma mbër gaan est-ce que da ngeen bëre gaan bu ma tëdd mi ngi yokkut bisi rek man ko Fallou dañuy bëre xam nga rek yow dalal sa xel dañuy bëre mais nag Fallou kontaan naa gis naa li ngay def xam nga yombul quoi nga nekk Europe am fi benn mbër boo xam ne xam nga bi nga fi bàyyi boo sama rakk-rakkaat la mais chaque jour xam nga day def boobu chaque jour rek day woo lu manqué ñu wax ko mu def xam nga di ko sant ci loolu nag baax a baax. di waat Europe kat ku ne sa mbër ngay tiitaroo. waaw moom tam bu yeneen gars yi di tiitaroo seen mbër moom tam mu tiitaroo la. loolu moom am na moom. di waat gaa tamit ñu gën a ñëw. ñu ñëwagul leen woo ñu gën a ñëw jàpp ci ku ci mel ne Abdou Samad xam nga ak maire Diamaguène Sicap Mbao moom gis nañ lim jot a def waaw di ko waat mu gën a ñëw taxaw. waaw Badara Bey di waat sama ganaay ku ci mel ne ñoom Mbaye Ndaw waa Bulot ba xam nga waa Jamaïque di woo ñëpp ñu ñëw taxaw ci sama ganaay frère yi di woowaat ñëpp di woo waa Tesso waa Ten bi waa Jambi réew waa Samsam 3 di woo ñëpp daal ñu ñëw jàpp ci di woo nuyu sama waa kër fii nii ku ci mel ne sama yaay Aram Numbe maam Jaara xam nga ak aji maire yi ñoom maam Fatma Badiane Ata di nuyu ñëpp maam Ngone waaw di woo daal kenn ci man nag DG Bàcc Gaye ndax Bàcc moom xam nga bolo gi dafa ñëw mu xaacu yëpp xaacu ko ba pare ni ma des na li may defaat ñëwagul
bàcc aw ma sa fay maa ngi lay sant bu baax di la gërëm yow ak sa yaay tam gis naa keroog ginaar gi moom ay lekk naa 2 jours waaw di ko waat ci baax ci combat bàcc bu mu ñëw gën cee jàpp ndax instant bi làmb ji moom li des bëreetul ñun ay bolok ay billet rek lañu bëgg ngeen jënd lu ñu ko waa ak kaar yi waa ABT tamit di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci ndax gis nañ entreprise boobu daal dañuy jàppale frontière bu baax a baax waaw di woo nag sam benn comédien moom sax su da ci jàpp muy engagé yow gis nga. sam-sam bi waaw engagé mel ni noonu la demee engagé sama waay la moom mooy génnee frontière di la woo nag booy engagé nga ñëw jàpp ci bu baax bee mi ngi fi waaw comme dem nga Côte d'Ivoire ñëwaat réew woo nga ñëw taxaw ci ak sa waa gaale yëpp ñoom Abdou Sow ñoom mama Moti Aw di nuyu ñëpp daal. pare nga. waaw sant mbër du jeex de. du jeex de dafa nga jékki-jékki non bii nga loolu li mu ko wax na ñëw taxaw rek taaral bis bi ndax xam nga ku gëj a bëre soxla bis nga ñëw dugg ci moom na ñëw taxaw rek waaw xamul ci lu mu dugg sax. kon am na problème. laa di sant mafia yi nag mafia yi nekk sam-sam yëpp. mafia VIP mafia mookal bi xam nga mafia loora bu ndaw bi xam nga mafia yi nekk fii yëpp maa leen di woo ñu ñëw taxaw dëgër waa naataange ñoom tamit ñu ñëw taxaw samay gaana fa nekk. dama entraîné ba tooy quoi. loolu ma jàpp nii ndax kii dama ko xiif. boo xam ju bari ji koo gis yaakaar ni bandi la fekk. tapet bu laa ko jàmbaar. wala 11. incha tey la 11 yàlla yóbbu ak jàmm. ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam si biir jël bi ñu feggoo ki nga xamante ne mooy site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV nee naa leen wéy leen di abonné di laal cloche notification bi waaye tey bala li may tëjee sama émission mooy sëñ Fallou Mbacke borom mos xam nee naa la gars yi nee na ñu ngi koy mos ndànk par ndànk koo koy borom mos xam numéro téléphone am 78 165 05 numéro téléphone bi 78 165 05 sëñ Fallou borom mos xam mbëri nee nañ nga ñëw des fois di jàpp ci combat yi ah dee ci ñëw léegi ñëw di jàpp ci combat yi ndax yow moom yaay sama sponsor sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di waxaat encore une fois Diouf production grand combat bi Cheikh Bari vite fait Vieux Golo ak ñi nga xamante ne mooy frontière waaye du yomb de cey le 11 cey le 11. maa ngi woo tamit waa Paax ñaam ya ku ci mel ni Baara day jàppale frontière maa ngi koy woo bu baax waaw Baara maa ngi lay woo ci combat bi di woo waa Paax ñaam bi yëpp ñëw jàpp ci combat bi sama gars yi nekk Casamance maa leen di woo ñoom Welbeck xam nga mu jàllale ma booy sama gànnaay yi nekk foofu noonu yëpp waa am ay say nekk Casamance yëpp daal maa leen di woo sama mafia bi ma ceeneel foofu nag am booy xam nañ seen boobu ñoom Issa ñoom bébé xam nga ñoom Welbeck mafia bi daal di woo ñëpp ñu ñëw taxaw. jaajëf ayca bëgg nañ ci moom. frontière ak ay feetal fu leer laa ko teg tribunal na fees dell incha allah waaw la 11 dara du yomb quoi Boy Ngolo dafa fayoon mais saa yi frontière moo koy yëkkatiwaat dafa fayoon waaw. billaahi daa fayoon Boy Ngolo daw ko sa moo ko dugal si làmb waaw. billaahi wallaahi wataalaahi incha allahu rabin ñun Toubane mooy suñu mbër frontière dañ ko yàgg a topp te xam nañ ko billaahi fu mu jàpp Vieux Ngolo mu jeex lam jeex saa Toubane mën na lépp mën na caxabal mën na parlaake mën na lépp mën na xeex mën na sax bitarne Toubane day xar jëppe day def lépp waa Garaaf dañuy xotteeku waa sam-sama leen gën a xotteeku gis nga booy ndaw yi boo yëpp a teppeeku amul lu ñuy ragal ñu man ci jaamu kay combat bi nan ngeen koy préparé yéen ak Vieux Ngolo. waaye Vieux Ngolo day yam billaay wallaay ki maam Fall an xamul frontière de la fekk lan kooku day xaar fan nga teg ni day xaar. du mbër top 5 la koy yóbbu micro bi nga ne bëgg a yóbbu. top 5 yow ñi ma ngi yóbbu top. waaye yow Vieux Ngolo top 5. doo may xanaa gisoo Toubane yow doo xool doo xool billaay wallaay lan ngay yóbbante lan ngay wax Vieux Ngolo. yaa ngi gis Zarko ñu def ci kay lu ko raw dañ koy def lu ko raw ki maam Fallu billaay wallaay waa kii du xippi kase ci frontière 2 kase la ñuy topp billaay bu leen Vieux Ngolo jàppee. du def dërëm tapet la fan nga teg ni tapet la. ruuxmaan la billaahi tapet la ñun frontière kase lañ gëm ñun billaay
Frontière 2 kase ah joxal Baye buñ ko jàppee dañ koy supp lekk dañ koy supp waaw dañ koy lekk rek ca mu dem waaw dégg nga buñ ko jàppee nañ ko téye nañ ko xaw a rey kay suñ ko jàppee duñ ko def supp de wala waxuma laa supp de mbaxal nañ koy def bu tooy xepp bu saf saf nañ koy def comme luñ daanee kii nii comme luñ daanee ba kii boo ñaaw lu ko raw nañ koy daanee da koy mbot mbaxal la yàpp la koy def mun koy jàppee doomu ndaa bu raw kaani nañ koy def ah suñ ko jàppee dañ koy def dawada mala sum waa yow mala bébé frontière man maay doomu tumaane mala sum waa Vieux face à face ba demoon naa maa moom jàkkaarloo na wax naa ko mu naan ay këccëg ay wax yooyu noonu amul fenn billaay wallaay mala sum waay fii ba Marisalem frontière mooy suñu kaasulem day xëy naan ko je t'aime am na dëgër am na këcc am na laba am na balla am na duguj am na dagaj am na lépp sam-sam yaa tout billaay wallaay l'argent ne fait pas le bonheur c'est une phrase qui calme les pauvres barki yàlla man la faal bu tumaane kii billaay dañ kaa yaakaaru ndaw ñi la billaay kii yaakaaru ndaw ñi la Vieux daw ko se moo ko dugal si làmb billaay wallaay frontière su ko jàppee mu xam ne lu ko benke ñenke ko te lu ko dëbb ko mokkal xanaa doo